Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo fondation ànd jëfal Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm waaye di ko sàkk ci yéen tey nag ñuy ñëw ci lu gàtt rek ci am mbégte gu yaatu ak kontaante gu yaatu ci présenté leen lii nga xamante ni moom depuis booba ak léegi ñi ngi ci di ko taxaw muy projet bi nga xamante ni lancé woon nañ ko tudde woon ko projet taxaw daara ji bi ñu ko lancé yi mbokki taalibe yu bari bokk nañ ci daal di koy sot ba ñu am ci as tuut boole koog li nga xamante ni kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk daara ji ci njiital universel Jabel Ndaw ak Bàjjen Kumba daal di ci teg loxo ba nga xamante ni yëf yi alhamdulilah la ñu wax réussir nañu ko ndax fii ñu wax ak yéen tembe ñi ngi ko doon monté nii di ko saytu bu ngeen gisee bâche yi taxaw muy ñeenti bâche yoo xamante ni bu ci nekk 12 mètres la sur 7 yoo xamante ni yëpp dañ ko collecté muy ay bâche yoo xamante ni bâche yu mucc ayib la ñu liggéeyal ko ci liggéeyan goo xamante ni gu mucc ayib la ndax dañ ko personnalisé bâche bi fépp fu mu mën a taxaw rek boo ñëwee da ngay xam ne lii fondation ànd jëfal Serigne Saliou moo ko moom ndax ci identité am lañ ko def mooy logo yi ngeen gis ñu inséré ko ci bâche bi du luñ ci taf du dara mais dañ ko inséré ci bâche bi ba nga xam ne fu bâche bi jëm moom lay àndal ngeen gis suñu ginnaaw li fi nekk muy ay matelas luy tolloog téeméeri matelas yoo xamante ni ngeen gis ko tamit uusam bu yànj bi nga xam ne couleur daara ci sax moom la amee ngeen gis ci suñu ginnaaw nii lii nga xam ne mooy ay paani raxas yoo xam ni it dañ ko cee boole ngir ku ne xam na ni ak lekk moom balaa nit di ko mën a def rawatina tool yi faaw mu raxas ay loxoom ba mu set ngeen gis carton yi nga xamante ni it mi ngi suñu ginnaaw ay palaat la luy tolloog 200 palaat yoo xamante ni it fàggu nañ ko loolu tamit ci bagage yi ci la bokk ak booli yi nga xamante ni it ci la bokk ak li nga xam mooy kuddu ci noir yi ak lële ngeen di gis ci ginnaaw muy ay bassan kon xam na ni bassan moom ci lu daan sonn la ci di ko uti waaye bu ngeen gisee ne jàll bala ngeen di gis yëpp ay bassan la yoo xamante ni ci bagage yi la bokk kon daal ñu ngi leen xamal ne projet bi ñu lancé woon mi projet taxawu daara ji première étape bi moom moo ngi nii def nañu ko fas yéene koo daloo nag lépp ca Xelcom ja di ñaan yàlla suñu borom mu doon tàmbali bi waaye ñu bañ ca yem mu dem ba nga xamante ni fépp fu yoonu mu xewle fondation ànd jëfal Serigne Saliou ay logistique am ba fa taxawee rek dina doy sëkk dootuñ ci dolli dara kon bokk ñi ngi jaajëfal waa daara ji yëpp rawatina nag kii nga xam ne mooy suñu wet di jëwriñ organisation daanaka ba xalaat bi am ci ñun njëkk a waxtaanal ci xalaat bi ci lañu bokk bi ñu koy liggéey yaakaar naa yu bari ànd nañ ci liggéey di ko taxawu ba mu agsi fii kon nag li nga xamante ni mooy organisation bi ñu ko dénk li xamante ni moom moo ko ci waroon yëpp def na ko ci ñun ñi nga xam ñun la dénkoon coordination bi li ñu ci waroon yëpp def nañ ko fi ba tey jii sotti na waa daara ji yëpp daal di ñëw ñii fi nekk
daal di ñëw ci turu mbooleem waa daara jëpp ak fu zone mën a nekk daal di leen fiy représenté pour saytu liggéey bi nga xamante ni doon nañ ko liggéeylu ji li waral ñu exposé ko nii nag mooy bëgguñu ko yëkkati dem ba Xelkom ñu naan lii manqué na ak lii manqué wut moo tax ñu samp lépp monté lépp ba lépp mucc ayib ñu door leen ko présenté xamal leen ne leen liggéey bi yemb na kon alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf kon ñu waajal yoonu Xelkom bi ñëpp dem ci jàmm ñëw ci jàmm